commencé vidéo bi nag képp koo xamante ni abonné goo maa ngi lay invité nga gaaw ñu abonné te aussi ngeen partagé vidéo yi ngeen like vidéo yi surtout da leen like bu baax a baax dañuy yokk doole. donc suukar si tam mu ngi jógee ci téeméer ak ñaar fukk muy 600 francs dem ci téeméer ak fukk ak juróom. kilogramme au détail donc foofu tam wàññi nañ fi juróomi dërëm ci kilo suukar. donc suukar si tam mu ngi jógee ci téeméer ak ñaar fukk muy 600 francs dem ci téeméer ak fukk ak juróom. loolu yëpp nag bu ñuy wax ay wàññeeku da ngeen xam ne ay milliards la yoo xam ne état bi da koy dugal parce que kilo.